asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan na tey nag dañ leen indiloon astuce bu bees tàq boo xam ne nii pour ngóora la maanaam ñiy gaaw a yëg seen bopp dañ leen indil loo xam ne nii dafa simple mën nga toog sa kër nga defar ko te du la indil benn coono du am benn effet secondaire nee naa leen continuer leen di abonné rek boo leen abonné chaque jour dinañ leen indil lu bees tàq loo xam ne seen njëriñ lay doon ci seen wàllu wér-gu-yaram tey nag gis ngeen lii ñu fi teg muy coca ak Nescafé nekk loo xam ne nii du yomb am la foo dem ci bitig bi boo demee ñu jaay la ko mën nga toog sa kër defar ko tranquillement te doo ci dépenser dara quoi voilà léegi coca bi ngay jël coca bi boo ko jëlee nga dajji ko voilà mu ngi nii maanaam lii dafa baax trop ci kuy waaj a sëy ak sa soxna maanaam dalay yokk doole comme tey booy waaj a sëy sa soxla boo ko jëlee dina mën a permettre nga yàgg trop sa kaw soxla te doo gaaw a yëg sa bopp voilà coca bi ngay jël nga sotti ko ci kaas bi voilà gis ngeen léegi après nga bàyyi ba kii bi dañ nga jël Nescafé bi coca bi mën nga def quantité bu tuuti soxlawul ngay def lu bëri quantité bu tuuti lañ lay def après nga dajji Nescafé bi mu ngi li leen wan voilà nga sotti ko ci boo ko ci sottee nii nga def ni yaa ngi gis ngeen ni ngeen bàyyi Nescafé bi dugg ci carrément après nga jël sa kuddu nga yëngal gis nga mi ngi nii maanaam mélange bu am doole la boo ko yëngalee ne gis nga ni muy fuuree nii gis nga day fuur voilà après nga teg nga bàyyi ko tuuti nag ba benn 10 minutes nga bàyyi ko ci ba affaire bi jaxasoo carrément ba saf sàpp nga doog ko naan parce que danga koy bàyyi ni mu reposé benn 10 minutes gis nga ni muy fuuree nii maanaam lii lu efficace la lu yomb la tamit ci wàllu koo xam ne ni day yëg boppam tey jii lii boo ko naanee avant ngay def rapport ak sa soxna maanaam di nga sentir sax ni yow da ngay gën a sawar déjà ba pare di nga mën a yàgg sa kaw soxna maanaam lu yomb la loo xam ne ni mën nga toog sa kër nga def ko sans effet secondaire voilà dañuy xaar 10 minutes. waa gis ngeen mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon ne gis ngeen furit baa ngi nii mi ngi wàcc maanaam ñu leeral rek lu tax ñu defoon tuuti boisson ci mélange bi parce que dañ doon bañ parce que bi ñuy tuur boisson gis ngeen muy fuur di jug dañ doon bañ furit bi jug carrément moo tax ñu def ci tuuti bàyyi 10 minutes ba affaire bi wàcc carrément ba dal ñu soog a dolli wàcc voilà mu ngi nii toog nañu xaar ba furit bi wàcc après gis nga ñu dolli waat gis nga suñu defoon lu bëri affaire bi gis nga day continuer di fuur di jug voilà moo tax ñu bàyyi woon 10 minutes yooyu pour mu mën a wàcc carrément voilà mi ngi nii léegi nag lii boo ko defee da nga koy bàyyi ba furit bi wàcc gis nga da ngay bàyyi ba furit bi wàcc carrément ba soo ko jël nga naan ko boo ko naanee nag di nga gis tawfeex buy sekk ak sa soxna moom macha allah di nga ci gis résultat di nga gis ne maanaam di nga mën lu ëpp li nga daan mën voilà.